seen soxnaa ngi nii su bari xaalis lool di dawal otoom ba ca digg àll ba oto ba paan mu taxaw fa di arrêté oto ngir bëgg ku ko dimbali waaye benn oto nanguwul taxaw soxna sa taxaw fa ànd ak jaaxle ak tiitaange lool ba mujj yàgg ab taw bu metti fekk ko fa soxna sa di tawte waaye bëggul dugg ci biir di taxaw di xaar ba xam dina am lu ko dimbali nees tuut am oto bu taxaw ci wetam ne ko soxna si ñëwal ma yóbbu la oto booba kat ab taxi la ab chauffeur mang fa chauffeur boo xam ne nit ku ñuul la soxna si di sikk sàkk dama yéeg am déet ndax soxna si kat yaakaar na ni képp ku ko gis danga ko bëgg ndax ab taaram ak am gi mu am xaalis ndax moom njort na ni chauffeur yépp ñoo yem ca na mi sikki sàkkaa rek mu ni naa yéeg bàyyi noonu rek mu yéeg ñu dawal tuuti soxna si laaj chauffeur bi ne ko nan nga tudd chauffeur ba ne ko man maa ngi tudd Lam Jaañ soxna sa gis ne kat chauffeur bii day ku teey la ku dal ku am yar ku am teggin lool soxna sa commencé di féex di firi commencé di reetaan di waxtaan ak chauffeur bi mu laaj ko ne ko lan ngay liggéey mu ne ko man de damay dawal oto ñu dima fay soxna si daal di commencé bëgg xalaat ni su ma wàccee kat danaa ko fay lépp lu ma laaj ba soxna sa wàccee laaj ko lu ma lay fay Lam Jaañ ne ko amut solo demal noonu rek ma may la soxna sa ne ko déedéet faaw nga wax ma li ma lay fay ndax dimbale nga ma te dama jaaxle woon lool Lam Jaañ ne ko li nga may fay mooy képp koo gisati na nga ko dimbale te yàlla tax soxna sa kontaan lool bay reetaan ci le ko chauffeur bi tontu ndax li mu dégg da ko bégloo mu wàcc ci benn cafétéria dugg di laaj café mu laaj café am soxna su ko indil ab kaasub café soxna si gis ni kat ki ko indil café gi nuru na ko sonn lool te ab biiram rëy na lool soxna si laaj ko ni ko yow dey mel na ni ku sonn nga soxna si indil ko café gi ne ko waaw dëgg la sonn naa lool ndax dama nekk jigéenu wérul ba toll ci sama weer di waaj a am gone soxna si ne ko lu tax kon mënoo toog sa kër nga bàyyi liggéey bi ndax lii daa metti soxna si ne ko man de lii lay liggéey ngir mën a dimbali ko maag sama borom kër soxna si yëkkati xaalis bu bari boo xam ne ëpp na njëgu café gi lu mat fukki yoon ni ko am demal fay nga indil ma weccat bi soxna sa yóbbu ko kii dem ku ne dem mu dellu si waat di ko seet xool ndeyjoor xool càmmooñ gisul kenn waaye mu gis ci taabal ji aw kayit ñu bind ca ni li des ci weccit wi jël ko ma may la ko muy sa hadiya soxna sa bég lool kontaan lool waaye mu wëlbati kayit wa gis ñu bind ca leneen mooy li nekk ci suufu taabal ji ci xaalis maa ko may sa doom ji bu juddoo soxna sa gën a bég gën a kontaan lool mënatul te ay rangoñam ndax bég ndax kat yaakaarul woon dara mën na ko am diggante fii ak muy am gone soxna sa daw di dem këram romb yoon wi faalewul oto di daw dem ba àgg këram daal di woo borom këram ba mu ko oowee ne ko najaay najaay ja daal di génn jaaxle lool yaakaar ni soxnaam day waaj a am gone ndax heure bi du heure wàcc soxnaam ne ko najaay nañu sant yàlla ndax yàlla suñu borom defal nañu wërsëg ak xéewal gu baree bari soxna si nettalil na jëkkëram ji lépp li xew foofa ndekekat borom këram gi mooy Lam Jaañ ma doon dawal oto ba te dimbale woon soxna si la jële ko ca taw bu metti ba borom këram kontaan lool xelam dem ci yàlla naan hal jazaa'ul ihsaani illa al ihsaan ku def lu rafet am lu rafet kon yéen samay bokki jullit jàngat bi mooy loo ñàkk loo bari yitte boo gisee koo mën a dimbali na nga ko dimbali rek te yàlla tax te jël sa yitte bopp wékk ko sa borom tabaraka wa taala ndax li wér mooy waxi doomu aadama mën naa deñ waaye waxi yàlla ak waxi yonent bi alayhi salaatu wasalaam du dañ mukk ndax yàlla nee na képp ko def lu baax am lu baax yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na képp ku dimbali sa mbokkum jullit yàlla dimbali la nanu ko bokk bàyyi xel